في إبراهيم فعل وفي طريقه الكمال. Cheikh Ibrahima moom mooy moteuru murid yi mooy alxuraan yi murid mooy soññu murid xanaa xam loo ne ak ibaadaat yi yëpp li muy am solo mën na ci soññ ci leneen waaye ak murid dëgg buñ ko dee waxtaanee boo tuddee Cheikh Ibrahima murid yëpp yëg ni murid lañ dëgg la wala dëgg boo koy waxtaanee rek kenn ku ne yëg ni murid na wala saa boo waxtaanee Cheikh Ibrahima murid bu ne yëgaat ne ndeke man murid laa kon kooku mooy murid bi de akrim bihi min muridin xaasa martabata la cheikh baran sadduxan bil huda kalifa waaw sëñ mu lay bu soo wax loolu waaw moo tax digganteem ak sëriñ bi daf ñu ci ñun la fa nekkaloon lim doon def yëpp ñun ñi ñoo tax Cheikh Ibrahima xam na sunu bon xam ngoo xam la ilaha illallah la maabuda siwahu la ilaha illallah irhamni biha dunyan wa ukhran la ilaha illa allah ilahu kulli shay'in la ilaha illallah laqini biha kalimatu shahada la ilaha illa allah habli biha minka ala الدرجات لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله. xorom nag bu ñuy joxe dépasse di su ko tudd waaye bu manqué ci kër gi ñëpp yëg ko te kuñ ko tere da ngaa wopp Serap Fall a ngoog Serap Fall it mooy suuf boo gasee mu ni cel nga teg étage mu ni cel nga lakk ab sébb ci kawam mu ni cel nga buub di xëpp fi barab ba mu ni sënn mu ni cel waaye lu ñu suul ci moom boo amee weer ak fukki fan mu def la ni boppam moom suuf te kenn mënu koo soppi nag moom Serap Fall a ngoog day soppee waaye di su ko soppi moom Serap Fall fa mu yegg sëñ Tuubaa fa ko sëñ Tuubaa yegg koo gis bëgg naa doon Serap Fall bëggut a doon kooka bëgg naa mel ni Serap Fall waaye Serap Fall bëggut a mel ni kooka ka muy bëgg a mel ni moom mooy ki bokk ak moom pës-pas bokk ak moom yéene bokk ak moom bëgg roy ko ci sukk ak raam ak joxe atlier te sëñ Tuubaa daa tënk yoonu murit ci ñett ku ci génn doo murit bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati ku ci génn doo murit Serap Fall la foofu la mu ne ku ne bi xidmatin Serap Fall yëm liwu ca kenn ci sëñ Tuubaa aw bi ubbin moo gën a bëgg sëñ Tuubaa ñëpp aw adiyaati li muy joxe ci sëñ Tuubaa kenn mësu koo joxe loolu bu weeru koor teroo rek nga xam ko liggéey yi ñu liggéey ci kër yu mag it bu ko soomi sëñ Tuubaa surtout sëñ Tuubaa xalifaab sëñ Tuubaa liggéeyee nga xay Baay Faal bokkut ak kenn te suñu blaat danoon mbajum kër sëñ Tuubaa ak mbarum Serap Fall naa la ko yow suñ mu demint ki gën a yaru ñëpp gën a teey ñëpp ëpp ñëpp xam-xam te goor ci suuf te di tukkal goo xay ngaax goo ko teg mu dem te bu toogee da ngay defe ne amul ci tànk moom ñi mu jur nga xay boo jàngee naaju bayit waroon mu sëñ mu demint aminte mel noonu doom ji mel noonu ki mu yar mel noonu. ban njabootu Serap Fall nga romb mu salte kan nga ci romb fëgg dënd bi te doo ci fekk alxuraan gaa yi fi balballoog nangam ak sangam ñi naan seen maama yor daaray nangam ak sangam kenn amu ci doom ju ni rafaatale alxuraan boo ne Serigne Bassirou Fall kuy bàyyam Cheikh Ibra la lépp Serap Fall la. léegi julli li lay def ci doomi aadama te nit ñaa ngi koy def tey gën a bon nit ñaa ngi koy def tey gën a wax lu seen yoon nekkul nit ñaa ngi koy def gën a denc ki ñaan ci seen xol ana seenu jullit te kuy julli da ngay rapproché wu de Dieu boo sëlmalee nag sore nga yàlla. Cheikh Ibrahima nee na man mosuma sëlmal ba ma kàbbaree ba léegi sëlmal ma laaya bi dañ koo dog sunu Sénégal dañuy waxtaanee fi leen neex ci alxuraan ne ci ay paragraphes yu leen intéressé aaya bi yemul foofu dafa ne inna salaata naka julli tanha anil fahshaa'i wal munkar day dindi ci nit wala su lu bon ak lu nu sib waaye wala zikrullahi akbar yooyee li muy màgg yëpp tudd yàlla gi nekk ci biir julli gi moo gën a kawe lépp wallahu ya'lamu ma tasna'una. Cheikh Ibrahima mi dégg loolu sëñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy borom alquran xam ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati unitu biha qawmi ladallahi za sidqi rafa anil quran rafan xafada nee na yàlla moom loo nam alquran la ca biir tey borom ak Cheikh Ibrahima Fall moo ko dee mbir mi ni ko afdalu ma nataqahu man yazkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru ngën gi li yàlla bëgg ba ku ca sax tabbi mooy tudd laa ilaha illallah muhammad rasulullah fa kullu man ankarahu ku ko weddi fa yaxsaru da ngay perte daal ni awa dama zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru
tudd yàlla moo gën a kawe li murid bi di def. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله